asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni bés bu nekk yaa ngi may bàyyi xel ci Ken Bëggul TV dal leen ak jàmm dellusiwaat nañu beneen yoon ngir njariñi kese dellusiwaat nañu ngir mbégte dellusiwaat nañu ngir joyanti kon nag foo mën a nekk rek jàppal ni dinañu la fa fekk ak ay njariñi kese ndax xam ngeen ni saa yu ngeen janoo ak Ken Bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy ngëneel yi yépp dafay judduwaat tey nag ñu fas yéene waxtaanati ci gàncax yi ci jàngoro yi ci jafe-jafe yi moo xam ci couple yi la wala ci biir njaboot gi waaye laata boobu sëriñ bi nuyu naa la nga nuyu ak askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal guddik jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf kon nag yow itam ñi ngi lay ñaanal guddik jàmm waaye mbokk yi duma tàyyi di leen wan jëfi Ken Bëggul yu yéeme yi te limu am na sax ku ma dégg ci soppeem yi mu naan ko sëriñ bi doy na nag. ndax ku ne gis na boppam ci yow waaye mu mel ni ku leen tànqamlu ndax li muy def yàlla sunu borom rekk la ciy seet tey jii la waalo gën a aay xool leen ndaw ñi takk lool di ay jigéen seen waajur yi jébbal leen Ken Bëggul bu sëriñ Moustapha Sy ni ko ñii daal loo soxla ci ñoom rekk ci yow lay yeexe ñoom itam ñu takku ngir fas yéene quartier bi ak li ko wër dëkkee di set wecci ndax xam ngeen ni quartier buy recevoir ay junni doomu aadama war na dëkkay set te xam ngeen ni lii jëfi commune bi la waroon a nekk ndax mairie bi moo ko waroon a taxaw waaye Ken Bëggul bu sëriñ Moustapha Sy ci jomi boppam moo warloo di génnee ci poosam di leen fay dëkk ci dëkk bi daal defar dëkk bee ko gën jërëjëf loolu dama ko doon ubbee waaye bëgg naa tey itam ñu jëlaat tuuti ci wàllu sëy ndax dafa bari ay jafe-jafe yu ci am gis nañu sëy yi léegi yu ci bare ni ñu koy takkee noonu lañ koy tase ndax day gaaw lool ñu ñëw nag ci ñi nga xam ni dañu nekk bitim réew di faral di am jafe-jafe ak seeni soxna wala ak seeni borom kër ndax yow di nga di faral di am kaa yu mel noonu. waa xam nga dama ciy jot sax message yu bari mais comme man sama mbir tënkuwut ci nit dafay jot ma war a wax rek wax ci bari na ci góor ñoo xam ne en général bu confiance juddoo cofeel man leen nobel man leen bañ jël soxna yóbbu fa nekk ngir mu gën leen a jege dañuy gis ne bu ñu defee benn temps bi rek soppe ko dafay judd seen biir jigéen bi am ci ñoom yenn pouvoir yoo xam ne xamuñ ko woon ci moom wala yenn soppeeku yoo xam ne xamewuñ ko woon ci moom xam ne loolu nag ak àdduna ñoo ànd ndax àdduna moom sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra jàppandal ak jafandal ñoo dëkk ay cheikh lañ waaye ndax jigéen bu ñu préparé wul bés bu weccee taxawee rek mu soppi xar xanamam boobu du jigéen kese même góor sax noonu la moo tax nga dégguñ te bu njëkk ba ma wax leen na am na sax ndabu bayra yoo xam ne alal ju bari taxul ma jox ko nit parce que nit bu nite lay wax ki yarul noppam bàyyi ko mu yor fukki dërëm rek ñëpp am jàmm ki yarul batam ba ko mu yor fukki dërëm rek ñëpp am jàmm ki yarul tànkam ba ko mu yor fukki dërëm rek ñëpp am jàmm ndax bu ñu yoree téeméer tànqal ñëpp ndax ay comédie la ñu mujj def moo tax kon soxna bi jugee fii ñu jël ko yóbbu ko ci sang pour lan sang bi lay indi pour bañ a mooy la pour bëgg diggante bi gën a neex pour bañ la yoreel àq mais soo demee ba àgg soppi xar-xanam mais bu dul sax sang war nga sa borom ndax dama jàpp rek ne soxna bu xasee ne góor baatu boo ma takkee dinaa la sëyal signé nga contrat mais contrat kañ la juddu papier kañ la ñëw bi njuba di juddoo mais bu njub juddoo maandu juddu principe juddu lu fa kayit di uti lu fa papier di uti moo tax demal nga xool ñi ma mës a dénk sama santé yépp wala sama yeneen procédure ñu di ko doxal wala ñi ma am ak yenn business ci wàllu xaalis wala ñi ma lebal sax xaalis ne leen dem leen ngeen liggéey billaahi la si laa ilaaha illallaah musuma lebal gor ba na ko bindal kayit jox ma barke Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha musuma jël sax ko kayit jox nit ne ko signal ma kayit li may gëm rek mooy man personne du ma fen nit ndax nit war na fen moo tax jigéen bu ñu préparé wul nag soo àggee nu mu dikkee rek bu mu la bett waaye bu mu ci mën a nekk solution am na ci
ndax waxoon naa ne alal nag dañu koy ñàkk alal dañu koy téye te ñaan diggante góor ak jigéen pour jàmm am mais farata la ah ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu xoolee soxna jaamur seen xel nekk fu ñu jëm sàkk pexe mais soxna bu génn dem ba bitim réew ah sang indi la ngir confiance juddu ngir cofeel juddu ngir bañ a tooñ boromam mais boo toppee CFA da ngay jaay sa ngor mais bàyyil xel ëllëg njaboot yi nag ndax ku ñulug yekk début mën na neex mais suivi bi c'est très important waaye bu mu ci mën a nekk solution am na ci kàttanu suma borom nag. ci kàttanu sunu borom macha allah sëriñ bi léeg-léeg ñu gis sëy bu nga xam ni kenn ci ñoom moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki dafay doyal sëkk ci sëy bi tas ko rek lay bëgg ndax mën nañu fexe ba seeni xel ak seeni xol dëppoowaat ba ñu mën a dund seen dund gu teey. xam nga sëy problème yi ci am moo bari ndax sëy boo gis mu juddu rek ñii dañuy d'accord ñii duñ d'accord mais côté opposant yi mooy risque bi ndax ñi d'accord ci xalima la ñu sukkandiku xabtal jongoma xabtal soxna ba lu sang wax nga tàcc ko bu nekkee ku mënul maîtrise fu mu jëm sàkk pexe bu leen téye ñu jàpp sang jàpp ko otage fexe ba loxoom dootul dem ci góor jigéen te bi gën a gêné góor mooy góor bu nay góor dafay tàmm joxe ci xol la mais nag ku jël sang wala soxna indi ci kër war nga koo mën a teral waaye moom it war naa mën a am ak dégg mais ndax dañoo bàyyi sëy bi ci normal noonu déedéet nee la fii lu fi yàq lu ne xalimaa ko yàq bu dee sëriñ bii la moo lay wax ne kii gaaf la tànk yoroo ko sa dara du tàkk fase ko soo ko fasee une semaine mu samp ngoro maa la wax lii parfois nga ñëw sax ñu xem même sa soxna jël garab jox ko ngaram xelam génn ci yow définitivement waaye bu mu ci mën a nekk solution am na ci bu dee couple bu am jafe-jafe moo xam muy côté góor ou muy côté jigéen sàkk pexe am na ci ndax ñaan fi lañ ko fekk wa isha sha ibadi ani xaribun fa inni ujibu daxwata daani sa daani fal yastajibu ci kaw ñi ko gëm yàlla ku ko gëm boo tawul su la mu fekk si la waaye bu ci mën a am rek solution am na ci bu dee jigéen bu tribul solution am na ci bu dee góor gu jubadi solution am na ci parfois nag dinaa dégg ñu naan xañ ne rek man jigéen ñi la ëpp lu may dal mais maa ngi parfois ma def intervention ci góor ak jigéen yoo xam ne ci saabu rek laa koy liggéey saabu kese laa koy def yii dama koy def ci diw yaram rek ne la diwal sa yaram nga xool góor yaramam du diis du tayal te du ko sonal te faw mahabba bi judduwaat yaramam du diis te du tayal te faw cofeel judduwaat te jàmm dafay juddu mais ku la jox gàllaat ñu la sëfal ci lu diis lankal bu ko def ku leen laaj xaalu sarax lank leen bu leen ko envoyé ku ca am looy maye bul ko may nit benn sëriñ fajkat may leen ko seen mbokk bopp yi bay sa wewu tànk waaye nag sëriñ bi mbër mooy ngemb te du tuus du samp ndënd du bàkku te bëgg a bëri du gaaw a bëri de ngemb leen rek mbër mu ñëw sa dellu si waat waaw la ma wax mbokk bi mu ne ma sëriñ bi benn mbokk bu ne fii sa ginnaaw waaw day fay fajje ma ne waaw mun ma bii mooy fukki yoon ak ñeent muy ñëw di sàkku fii pour nga utal ko bay rek mag ma sax jox sax wan nañ mi isa xawa sàngam ak sàngam ak sàngam ma ne ko man li ma jaaxal yow ngay ut bay rek ñëw di ma jox wan nañ mi isa xawa boole ko sàngam ak sàngam ak sant sàngam pour doomu aadama wi la ma ne ko amul sens ndax ngor ba jolof fii laa ko téye ku mu neex dinaa teg ndawal ku mu neex dinaa teg ndawal ngem bu leen mbër bu leen neex nag waaye man duma location yàllaa ko dogal mënu ma ci dara tey fàttali bokkun moo tax du ma tàyyi di ko wax bu leen sama message déranger nag je m'en fous sëriñ bu leen la xaalis sax lank leen bu leen ko envoyé courtier bu leen bëgg utal lank leen xam nga nag sëriñ bi fi mu toll nii dañu jàpp ne courtier fu ñu ko jàppe woon ci appartement yi mais courtier yi ci média bi la ëppee léegi courtier yi ci média bi la ëppee
jërëjëf yu ni mel ci média bi la ëppee léegi nag sëriñ bi ñi nga xam ni dañu am jafe-jafe yu ni mel nekk bitim réew ñooñu ndax ñu mën a jëflante ak yow dina yomb. waa xam nga nag yàlla bi ma bind xam naa ko rek wax naa ko njaboot bi barki démb Moustapha Ndiaye da ko gis naa ci message WhatsApp yi ñoo xam ne mois de avril ba léegi amaguñ tontu avril kañ la woon si la kenn bëggul tey juddu woon ba tey nii amaguñ tontu mais du ci man ah li mu am at waaw mais ku mën a yor loolu yëpp lu muy day ci mbooloo li ma yor ci liggéey du jeex sama loxo yi mois de avril ba léegi amuñu tontu moo tax ñoom li leen dimbale mooy yónnee rek moo leen arrangé léegi mboolem ku bañ a bëgg a noppal sa bopp boo amee ko la doy yónneel mu ñëwal la jour consultation ñëpp xam nañ ko mardi jeudi samedi la bu fekkee nag da nga yàkkamti wootal ci urgence yi rek yeneen WhatsApp bi moom message rek nga fa mën a bàyyi mën ngaa gaaw am tontu mën ngaa bañ a gaaw am tontu ay wax day leer de mën ngaa gaaw am tontu mën ngaa bañ a gaaw am tontu man du ma woo benn malade naan la fan nga sa liggéey bi toll te uma xarum ñetti béjjant mi teg ci xaa yan ko dégg séeréer mais daal ku mën a yónnee mooy leen gën a noppal fii moom dafa saturé. jërëjëf kon nag dégg ngeen leeral yi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def na ko ci loolu nee na daal ngeen yónni ndaw moo gën yónni nag ka nga wóolu Serigne bi ñu dugg ci gàncax yi nag tey ñu jël gàncax gu ñuy wax mbër boof moom yàgg nañ ko dégg yàgg nañ ko itam gis ci yenn kër yi moom ndax am na njëriñ. mbër boof mbër mu boof la mais ndax am nay tànk déggoo mag ñi di la wax ne boo nekk mbër bu am poids bul xeex del raam rek moo tax moom i tànk yi jógut lépp tëdd day law rek waaye renam am na njariñ tóortóoram am na njariñ xob bi am na njariñ doom ba am na njariñ waaye entier bi lépp sax am na njariñ loo ci laaj ma sàkk pexe ci kàttanu sama borom. waaw xanaa kon ñu jël ren bi rek ndax mooy ndey ji. waaw bu dee renu mbër boof dafa am doole trop ci ñuy tuur ndox renu mbër boof renu selen bi ñuy defaree sàkkee di ci village yi laa wax de boo de ko suufu janj rek ak sàngam fu mu fekk tuur ko ndox fa lay arrêté même bu dee bu rap composé day jóg ma gis fi ñoo xam ne def nañ fi 20 ans di tuur ndox magi jëmm laa wax cay heure laa leen libéré ñu dem par képp Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha Sy moo tax sëriñ bi faj bi li ma ci saf dara bëri ci léegi damay toog boo mu yàgg rek may sant sama borom xam ne réew mi nekk fi roi des arènes dafa métti léegi l'homme de année dafa métti de kenn du la yéene sees bi te lim leen jaral walaay lu ma raw la ma jaral couronne bii sama loxo baax na ba ren di déwén moo tax ren bi boo ko boolee ak nduur bi dafa am njariñ ak suufu janj bi mais ban janj lay nekk dafa am doole ci wàllu ñuy tuur ndox mais dafa am yu muy ànd ak nag bu dee mag buy tuur ndox daf ciy sàkk pexe bu dee xale buy tuur ndox daf ciy sàkk pexe nay rab na ci leneen laxasu xamu ne tuurkatu ndox yi nga gis yëpp àddina raba ci laxasu mais rabu suuf lay nekk mais dafay deñ ba seet wecc ci kàttanu sama borom bu dee tóortóor bi am na njariñ mais boo ko mën a booleeg doomu bisaab bu xonq doom bu mbante maara sàngam ak sàngam da nga koy saax ba mu ñuul kukk dafay dox ci wàllu hépatique bu mu mën a nekk def ci sàkk pexe ci kàttanu sama borom bu dee xob bi boo ko booleeg xobu caxat ak xobu xoo ak xobu was-wasoor nga dem fekk digoor bu jigéen bi waxuma bu góor bi de bu jigéen bi xob yu ruus ci suuf moom ngay récupérer boo ñëwee da nga koy weer moom boole ko cuuraay boo koy suuroo sa loxo loo amu toog ñi alal ji tas seen loxo moo ci gën a gaaw moo tax même ñi si village yi may naa leen boobu même ñi nga xam ne sax lu ñu yor mu tas fexeel ba am digoor bu jigéen bi xob bi rek ndax xobu digoor ren ba déwén du taxu mook doomu ren ñoo yam duñ taxu mukk fi ñu ëmbee fi la ñu wasi nii moo tax bu dee côté boobu noonu dafa am doole ci ñi nga xam ne lu ñu yor mu tas wala gaaw ubbi pour suba teel loolu lamb bu marche bu dee tóortóor bi dafay dox ci wàllu hépatique bu fekkee da nga bëgg nag jël entier bi yëpp muy ren bi tóortóor bi doom bi xob bi lépp soo waa faaw nga sàkk pexe benn côté faaw nga wuti xay
am ci ñeenti xas yëpp benn côté ut benteñe am ci ñeenti bëñ ndax benn dafay am doom ut sump mais doo laa sump bi taw bi ngay ut nga boole na ñoom ñeent nga dem fekki foo xam ne néew bi génn àdduna bésu àllarba matt bi ñu doon taalee taal bi nga rocc ci gilit fànq ko ci kawam sotti ci dox mu fay ci kawam nga weer ba mu aw nga boole ko sàngam ak sàngam kooku mooy poisonné pour organe pour bu la nit di góor di la déranger rek wala di la sonal allah na ta lay alal kaafiriin bi rek ngay jëfandikoo bàyyi leen ren di déwén ñoxoon faaw ñu dëkk ci location mënuñ ci dara bañ bëgg mais ci location la ñuy dee yàllaa koy dogal parce que fii mag ñu joxe na lu ne mais ki ñu yar moo lay yar soo façon boo xam ne da nga gis picc muy cëppi sax nga rutu sëpp xalima ndax moom ndax doo am jotam doo ko tal mais bu ma rusul woon yàlla yonent bi li may yëngal dana bari trop amatuma jot gi léegi li ma wax njaboot bi ne ko dima ku mën a toog mois de janvier kese janvier bi 736 cas libéré naa leen barkeb Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha 736 cas kese te yéexagut kooku dafa bokk ki nga xam ne bu posté garab moo ko yóbbul boppam waaye ba tey dafay liggéey ci wàllu samp bu dee mbëbëb entier bi kese fexe ba am butéelu tiir laa la wax de butéelu tiir kese nga koy génne sarax nga wuti garab bi soo ñëwee fejar ba mu sew nga boole ko cuuraayu liban ak sàngam bayra mayga yi la maa la wax li ñii di jaay mayga yi kenn ëpp doole ci wàllu bayre côté boobu noonu waaye di joxe bi yu mag bi xànjar la mais yàlla joxe na lu ne kon nag xayaan ko dégg séeréer xayaan ku dégg séeréer jërëjëf sëriñ bi am na ñeneen ci feneen yu nga xam ni dañuy faral di am ay jafe-jafe mooy ñi nga xam ni dañu dëkk ci village yu gën a sori ci biir Sénégal léeg-léeg ñooñu dinañuy am jafe-jafe ngir jot si ci yow ñooñu ndax am nañu solution ñoom itam. wallaay li ma si yëg ci ay coono suñu ne ci côté yu sori yi ay Matam Ourossogui Dagana yàlla xam na sax actuellement nii kër bi ma leen doon préparé sax préparé na pour ñi nga xam dañuy jógee village yu sori yi war a fanaan si ñaar laa leen préparé ci ay kër yoo xam ne pour malade dong leen moom far waaw ku mën a préparé ay malade kër xanaa kooku di location moo tax ñoom mu ubbi leen yeneen bunt yu bees mooy ñi nga xam ne aadana dañu nekk en distance bu sori dañuy woote ci numéro orange yi rek danañ leen jox contrat ne wax leen fi ñu jaar bu dee nag en général ñi nga xam ne dañuy liggéey amuñu du dimanche dong da leen jëlaat ñu ñëw jour dimanche mais boo ñëwee dimanche bi moom dafay xat dafay metti ndax fii samedi 16h bu jotee samedi 16h bu jotee ni ñu commencé nañoo fanaan si dékku sedd bi ak guddi gi moo tax ñoom ñi nekk fu sori seen avantage mooy bu ñu bàyyi whatsapp ci numéro ci message ci whatsapp yi nañu woote ci numéro orange yi yokku nañ équipe boo xam ne ñii dañuy nekk guddi ñii dañuy nekk bëccëg à partir de 9h ci suba ba 22h ba minuit am na équipe yooyu ci téléphone yi am na ñuy fanaan am na ñuy yendu caaxaan baaxul. jërëjëf kon nag caaxaan baaxul macha allah sëriñ bi yegsi nañu sax fi ñuy bëgg a jeexale émission bi waaye rek faaw ñu ñëw ci actualité ndax li may wax rek bari na ñu nga xam ni da nga leen di gàgganti ci yu ni mel. ñu gis ci réew mi nag benn takk der gu nga xam ni taalibe la ci benn tariqa am nu mu jëflante ak ki nga xam ni mooy sëriñam waaye dañ ko mujjee rajee maanaam dañ ko dàq coow li nag bari lool donte ni am na ay mbokki taalibeem yu nga xam ni jàppale nañ ko yow lan mooy sa gis-gis ci loolu. waaw xam nga ngëm-ngëm moom pas-pas kenn du ko fooyee waaye xam nga man wàllu loi du sama domaine man teg ci sariyaatu Muhammad yi wax lay wax moo tax lépp loo xam ne dañ ci nekk sa ngëm-ngëm nekk ci am na yoo xam ne soo koy def sax doo ko tey parce que sa ngëm-ngëm wala ëpp doole te su boobaa faaw ñu indi yërmande parce que nit moo matut xam nga loi mën na wax li ngeen koy tere mais match de football ñii buy dugg biir terrain de football xam na li arbitre règlement bi wax pourquoi pas ñu jël carton jaune ak carton rouge parce que njuumte la mais kon ana yërmande moo tax tamit ñu ngi koy massawu mais malheureusement gis nañ suñu mbokk waa kër maam Cheikhul Khadim yi taxawaay yi ñu ci taxawaay rafet na trop ndax àdduna tamit nii lay jëriñ tey bu doon dafa dal njabootu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy man maay volonté wu rek la kon rek ndax am naa ko mën naa ko te sama xol nangu na gàntalut
moo tax kon ñoom it def nañ ko yàlla yàlla fay leen yiw ndax du lu ndaw doom Patriote la bokk yàlla yàlla fay yiw ñëpp. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yow mi nga xam ni da nga bëgg a janoo ak kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadil Moustapha Sy xam nga ni mi ngi fii ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngay seen ci suuf wax na la ko léegi boo ci wootee rek di nga am information yu doy te leer macha allah. xam nga ni itam mardi jeudi ak samedi bu 9h jotee ba midi ci la kenn bëggul di recevoir nit ñi ñii ci tawat yi ñii ci soxla yi ñii ci jafe-jafe yi dimanche nag moom 9h ci suba ba 17h kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi jàmmarloo ak tawat yi ci lay sàkk pexe nag fu ne nit di fa bawoo ci Sénégal ak ci bitim réew di ko fekk si fii ci tableau Tivaouane jërëjëf kon nag sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waa xanaa bàkk tey ñaanal rek tey sargal ki ma amul ku dul moom. sant bu baax kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw. waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi wa tabarakallahu li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñëpp. góor la sang la garmi la te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ñi ko yéene wa ma salik alalahi bi afisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.